combat bi mënul parce que ñun Guédiawaye boo bëggee dëgg-dëgg boo gisee ni ñu doxee ñaari combat yi nga xam ne am nañ beneen taxawaay parce que lu dul dëgg du yàgg lu dul jàmm ko gën dama ne la woon benn bis ñun amuñu lu ëpp Balla Gaye 2 la de guerre ñëw guy gi ñëw ñu am coow yi fa am kenn ku ne toog sa coin mais lan nga gis ci diggante même bu dul sax bëre lan nga gis biñ dalee ànd ba tey lan nga gis Guèye dafa amoon beneen taxawaay Guédiawaye nay ku ñu gis da ngay kontaan loolu moo ñëw ba ci lamb ji Fils de Balla bi mu bëree bëriwul ak pression parce que Balla Gaye mi ngi ci ginnaawam bokk ak moom contact ba combat Balla Gaye jàll mu contact ak lambam da ñëw te Balla Gaye avant mu ñëw am na lu mu ko wax Balla Gaye muy gëstu gis ko man mu gis ma kon Fils de Balla waaw c'est que waaw ko nee naa la damay ñëw daan pare on a ko bëgg damay ñëw daan ñu ne tey ñëw ci géew wala ñëw ci bis dafa ànd ak man contact ci kaw ñu man for ci man jël entraînement yombul voilà mais léegi loolu moo la ni mu bëre ba daan ko man bu ma ko defee day sonn maa indi cooli maay defal bu ko defee keneen day Balla Gaye bi ma toogee moom xam na ne maa indi maay defal li des nag nañ xool suñuy rek ak suñuy combat man bu fekkoon damay bëri rek fii Balla Gaye dafa taxaw dee ma juma wax ma benn wax kon kenn wax non du kenn ku ne jaar fenn mais loolu tubaab naan il faut reculer pour se temer déwén loolu moo ñu dal dañoo reculer pour déwén bu ñu ñëwaatee waaw non non suñuy morom ci lamb nañ léegi ñëw nañ sote nañ dem nañ ba déwén jeex na sote nañ maa mun seen patron te maa koy waxaat maa mun seen patron moo mun seen patron day amaat tuuti parce que des na ñaari combat waaw des na ñaari combat waaw des na Boy Niang ak Eumeu Sène des na Marley suba ñi ngi ak sox Baye Ma Ndiaye yàlla may ko ndam combat Marley ñëwagul woo na ma dem sax dama expliqué ne ma taxaw na ma ne ko suñu combat te bu soobee yàlla suñu combat la di ngeen ci xam dara ñun bu ñu àndee rek dara du leen ëmp bu ñu àndee dara du leen ëmp ñoom seen news ñoo xam yaa ma gën a xam non fii ci arène bi nii di nuyu ñëpp nag di nuyu waa suma yaay waree Sarr bu baax famille waa Sarr gi yëpp waa Canaba waa Guédiawaye suma papa ak suma yaay képp koo xam ne yaa ngi bëggee guy gi le retour de guy gi incha allah dans quelques mois